Bismillahirrahmanirrahim. Boki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñingi nuyu ñi fi tew ñep di len ziyara ci ngono aljuma bi di len balu aq di len bal di ñaan yalla mu bolé ñu jéggal di jital ci nuyo bi ñi ñu fekk ci gox bi di len jaalé suñu mbokk bi nga xamanteni ñun ak ñom ñoko bokk diko ñaanal bu baax xamna une minute de silence bu daganon fi ñun ñep dañuy jog taxaw def une minute de silence waye nak ñu ñaan rek comme ni ñu ko ñaané légui ku nek defat fatiha bu sel def ñetti suratul ikhlas yeno ko turandom serigne babakar si yal nako teru teral ko ñu tambali jotaay bi xamna ñun ñëpp rek ñu tew fi ci turu suñu kilifa ñun ñëpp muy as-sayyid muhammadun al-mustafa si yakarna demb ci dejj bi kep ku mu am yabal na la nga ñew fekke dejj bi ngir yalla mam khalifa ni mu tollu ba tay legi soxna kinne mi ngi ci biir kër gi momit di def njaalam kon nak ñi ngi koy jaale ñëpp di wax ni rek sunu borom mom mi ngi nonu yaakar na nun la tërale adunam nun la tërale adunam bis bu nekk ak fa muy jëm ndax wa tilkal ayyam nu daawiluha baynan nas kon nak tay fi la dal tay fi la dal ëlëk da fay dal fenen waye nak li serigne cheikh waxon ni al mautu nasrun mubinun liman lam yudayya umrahu muni de victoire bu reuy la ci ku sankul dundam yakarna mam khalifa ndoy ñun ñi ko xam ñep xam nañ ni sankul dundam ndax li serigne cheikh tidiane sar waxone demb ci dajja bi ñaar la defone yitem moy dirhamun lil ma'ash ak zadun lil ma'ad liggey pour njabotam liggey pour dinem yakarna hadara bi mu nekkon te ñu nekkondo ci won ak mom ñun ñep jeppi wuñ ko ñun ñep jeppi wuñ ko te gis nañ taxaway bi mu amone motax li am demb perte bu mag la perte bu mag la ci senegal ku xam demb li fi tew ak li fi xew di nga xam ni perte bu mag la waye nak yalla bu ko ciat jitu ci bamelam yalla bu ko ciat jitu ci bamelam dañu doon ubbi rek xamna mbokk yi yakarna ñom ñep tay ken manul sax wax ken manul wax waye suñu oustaz alhaj malik mbay mom mo wara def dara ji dello si wat ñu renforcer wat ñu bayyi lo ñu wat xel ci li ñuy nek ñun ñep ñu deglu ko xamna lolu lañu doon ubbe buñu paré rek dinañu def hadara bi suñu paré jox alhaj biram ba ci niveau famille bek ci niveau dekk bek ci niveau lepp mom mu tejj jotaay bi suñu paré ñaanalante yewé ko ba benen ndax hadara ñaan ngeen bal ñu xam.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واسترشد برشده إلى يوم الدين بوكي في دجاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته xamna dañu yëkëti kaddu yu nuyo ak kaddu yu ziar tek ko ci kaddu yu sunu jëwrin jilé wax légui haja ali badara di jittel ci ziar bi nak sang bu jigen bi ñu wax ni ex ne fi legi don joxe ci ndialam ñong koy massawu choono yi di yeesal sunu ziyar jëmele ko ci walam di tuddu itam ci nuyo bi ñu tuddé suñu wayjuru bi léddi Hajj Habib Gaye danaka yobalé na képp kuy collège di tuddu itam ci nuyo bi suñu mbokk mi ñu ko fekk légui di Hajj Abdul Aziz Fall momitam ku min cause serigne mustapha si ragne ngako ci ni ko tuddé momitam mu yobalé mbokki pass pass yépp ñongi seen sax Hadji Hassan Dieye ak camarade yi ñu ko bokal ñépp waye di ñaan bëral nuyo itam Haji Babacar Thiaw mom da naka ku fi ñew rek war nga ko jox loxo ni ko sigil ndigalé ndax ki tax ñu dajé fi muy Khalifa Ndoy Al Haji Khalifa Ndoy collaborateur ñepp le won waye mom mo ci rawon kon man damay japp ni mom lañu fi fekk si ak nak camarade yi mu bokal liggey bi ñepp te ñuy xey ci service su serigne mustapha si responsable moral di ci gont buñ ko tuddé mom Haji Babacar Thiaw yobalé na camarade yo yep xamna jotaay waxtanu dara la ñu def ko ngir jale ko bok yi ñu ko bokal dafa melni bil amsil qarib wa rayna jusmana akhina al khalifa athara
demb rek demb lañu denc Hajj Khalifa demb lañu ko denc ci bir souf bi le passé bu dembu jëk ci barzakh te muy guddi guñu yenenbi sallallahu alaihi wasallam di bayyi lo xel mom nak Hajj Khalifa suñu xel dal na lol ci ni guddik biigam musula fanan ci kaw suuf guddii gu ko dakkal guddik biigam yalna yalla deggal suñu yaakar yépp yalla nak dafa sañam upp na mo tax lo wolu sañam da ngay ñaan toujours ne yalna yalla deggal suñu yaakar demb lañu ko denc li nga denc nak ñakuloko kon waxinu demb lañu ko denc da fay woné ni ñakuñu ko da fay woné ni tay la gën dundu ndax bokku na ci ñi nga xamni ñi duñu dé waxna ko ci fan yi mani nit man na fexé badu dé boko waxé nak la question qui se pose moy lolou lan la mëna nek mais nit man na fexé badu dé nit man na fexé badu dé ñu ni nan la nit di def badu dé ñu ni day jël dundam yépp fexé ba benn seconde bañ ci génn ci liko yalla don doye mu delu ci aya ba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan bal ahya neena ñi teunk seen bop teunk seen dundu ci li len yalla don doye ñu fexé ba benn seconde bañ ci nul neena ñoñu ku defé ni dé nañu xamo lu xew déwuñu tay lañu gëna dundu té dundu bobu mo gëna puré dundu bi ñu nekk ni fimu nekk ni Hajj Khalifa famu nekk ca barzakh dundu bam fay dundu mo gëna puré dundu bi mu nekkon ba negani barki demb kon dañ ko denc rawatina nak denc bu am garantie ndax minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum ومنها نخرجكم تارة أخرى يالله واخول سي آيه بي ني ومنها نخلقكم تارة أخرى دا فا واخني ومنها نخرجكم تارة أخرى كون دا فا وني ني ريك نيغي دوندو سي بير سوف
wala bok bi ibaratin asah ñu ngi dund ci barzakh motax ñu denc ko barki demb joxante ak mom rendez-vous ci hawduba moy ëlëk fi nga xamni bu jaam yi yalla gëreum genné seen bammel ak seeni sañsé ak seeni sañsé fofu lañuy jubali ngir faj seen maru teray muy al-kawsar ñi nekkon ci cause bu noble tay jitlé jëm ëlëk ñëpp seen point de retrouvaille moy ca dégu kawsar ba ñun ñiko yaakar ak gisaat ñëpp fa lañ yaakar ni di len fa dajé ëlëk yal nako yalla deggal يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا يالا نينا بو ألغي مبولو مو نيك دينا لين ووي سي سين تورو نجيت ana ñu andon ak diw ñoñu jox tax yeren ci bi sallallahu alayhi wasallam neena yalla dina wo ab yonent mu jog kenn kott moy jog top ci ginaawam kenn kott moy jog top ci ginaawam ndax kenn koku la jota réussir mu nangul ko muni dina wo kenen mu juk fukki jëm fukki nit kott top ci ginaaw ñoña itam le réussir ñu nangul ko waye su boba dañu dafa bok ci suñu yaqeen ñun ci suñu haqiqa ñu gëm ko ni ñu gëmé suñu sharia dafa bok ci suñu haqiqa ni bu ëllëgé li ñu yéene li ñu ñaan moy bu ñu né ana ñi doon top mustafa si ñun ñëpp ñu wuyu su boba yalla bu kenn ci ñun wuté mom lañu serigne mustapha di faral di wax ci photo de famille bi ni nak kenn ku nekk nak na ngay def ba do fulu ci photo bi yaay defal sa bop yitté ba waye photo bi non la ko tuddé waye yawmul ardil akbar itam yenent bi dina tok ci loge officielle goor yalla yu tok ci loge officielle bi ci ginnawam ñi yenent bi am ñepp te ñu liggeeyal ko lañu ko liggeeyal yalla diko présenter yenent bi muhammad sallalahu alayhi wasallam ñuy défilé ci kanamam ñuy gis su boba yenent bi di xol mustapha si di xol yenent bi kenn ku nek di xol satisfaction boba motax goor yalla yi di son te serigne mustapha wax nañu ouvertement ni ci mbolo ni fofu la jëm ak ñun motax buñu nan yalla nako yalla motali li yene
yene bi moy fofu kon yalla nako yalla motulil yenem li tax ñu dajé fi ñun ñi dañu bokk ak Haji Khalifa Ndoy nimay faral di togné khalifa yi nak mané khalifa mom bu démé Makka du min di dégg al Haji Khalifa ndax al Haji Khalifa nit ñi dañ ko minul ñom té ñom bu ñu joté ci khalifa ji rek doy na leen sëkk ñom nga ni ko al Haji Khalifa nga ni ko Serigne Babacar moko ko dakkal waye al Haji Khalifa dañu bokk ñun ñi tok fi ci bassang yi dañu bokk ak mom kilifa imam bu yalla ne yow manad'u kull unasin bi imamihim dañu bokk imam bi nga xamni ci touram lañu yalla di wowe ëlëk wa qad yaqulu qa'il أليس محمدا هو إمامكم نقول له نعم هو إمامنا واي بودي إمام المرسلين جمعة سخ بو أمي إليمانو أجمع دينام إليمانو جولي جروم ت إليمانو جولي جروم نك بو ريسير الميشيوم إليمانو جمعة جي دو ريسير ميشيوم مدخ سيري مصطفى سي هو إمامنا kon yalla nañ ko yalla di fayal motax pass pass biñu bokk ak mom Haji Khalifa pass pass biñu bokk ak mom motax ñu dajé fi tay xana sañ nañu buñu jàngé suñu hadratul juma ba paré sañ nañu ni yalla yiwwi yi wiñ ci am yépp tay ñun ñi fi tok ñépp soxla wuñ ci dara jébal nañu lépp Serigne Babacar ca fa mu nekk comme niñ koy défé ci buñ ko jàngalé kamilul alquran yenn ulama yi dañuy diital na ndax kamilul alquran jàngal ko neew bi dina ko jëri yenen ulama yi gëna xoot xam xam te gën ko sellale ñuni dina ko jariñ parce que ki jang alquran yalla war ko cey fey amna droit boromam ling ma daron fey joxna ko diw lolou motax suñu hadra tay bilé te ñu gëm ni amna yiw wu ci nek ndax buñ ko gëmul woon duñu ko def gëm nañ ni amna yiw wu bari wu muy bijji yiw woowu lañu manko ñun ñepp ci ndigal suñu kilifa Cheikh Mohamed Ould Moustapha Sy hafizahu Allah wa ayyadahu wa ra'a mom lañu mankoni nañ ko jox Haji Khalifa Ndoy famu teud mu don yobalu barzakham té nak gëm nañu ni non la koy joté gëm nañu itam ni ma nga bok ci ñaan ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin gis nga wa ja'alani min al mukramin bat bobu bu jara bayyi xel fa ñepp di joye nan diw dem na diw mom nan ak neexon ñi di joy wala ñi di metit lu tek seen beut ci teranga yi ma yalla defal fi ma nek ci barzakh té nak amna nu ndortulu ndortulu lo xamni yakadu yakunu yaqinan ci ni bokku na ci ñooñu ci teranga yoon xam nga len motax ñu japp ni amna teranga bobu lu nekk rek puisque dañu nekk ci pench yo xamni weddi kat yi dañu bari dag sante kat yi dañu bari motax lu nekk rek indil ko yah bu wir sax bul ko tayel
ñun suñu xel dalna lool ci ni Haji Khalifa Serigne Babacar si ndoy yalla gëreem nako yalla yalla deggal suñu yaakaar lutax ñaari yef rek lañu indi ñu lal suñu balanu hadara bu jekk bi moy kana ibnan barran li waliday ku am yitte ba laq sa ngeureumul wayjur soga dug bammel yalla neena texé nga ndax yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam moko wax fal ya'malil barru ma sha'a an ya'mal falan yadkhul an-nar wal ya'malil 'aqqu ma sha'a an ya'mal falan yadkhul al-janna yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam neena ki am yitte ba am ngeureumul wayjuram neena luma don même bu don katchor buma deuke togn man yalla sax balnako ndax xoma fumay jaar ba yobbu safara ku am ngeureumul wayjuram muni waye itam ki saggan bokku ak wayjuram aduna ba jekk leena genn aduna wala ñu jekk ko genn aduna té laqul seen gërëm xana ñu jëppiko néna koku itam luma man di défal surnako ndax mënuma yobbu aljanna ku ay wayjuram jëppi yalla ñu ci yalla mussal té khalifa wayjuram gërëm nako ñun ñëpp ñu sédé ko demb li misli haza falyamal al'amilun ngeureumul wayjur lolou daf ñu yobbu ci qissatu alqama alqama donon njabot ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam muy hadith bo xamni bi kutubul hadith yeb genné nañu ko muy hadith bu wër alqama alqama dafa donon njabotu yenente bi di talubem ci waxin yalla tek ko febar mu dem ba febar bi wayjuram bu jigen bi mu dessé won ñak ci yaakar fu mu tollu rek nan yeenti bi ñaanalal sa talibé bi mom day fi mu nekk ni ñaanal ko ba bi mu démé ba yaakaram jeex ci mom mu ñew ni yeenti bi ya rasulullah sa talibé ba day fi mu nekk dara dessu ci xana nga ñaanal ko rek mu téla noppulu mo ci dess yerennti bi daldi yebal njaboti moromi alqama ni len dem len ngeen setal li ma alqama te su ngeen deme ngeen fexé ba mu bayyi xel bati la ilaha illa allah ndax su mujjé ci lamagnam mu sauvé mu texé garantie la xalé yi dem té dañ la wax ni baat yoyu lu nit ki sonn bul ko ni nel la ilaha illa allah dañ la nan kay defal ay façon ba xelam dem ci la wala ba mu deggu ko bok nga xamni man nako tuddu bu ko tuddé dina dalal sa xel yow mi deggu lolu mais ñu ni même bu ko tuddul ak lamagnam nga deggu ko sax rafetal ndort ci ni wax nako ci lamagnam ya ko deggu xalé nek biñu démé ci alqama diko sét fekk nañ ko mu ngi xar xarlé yenn say kenn doxantu tek ci loxo ci bop bi mais gemmeñam gu raf sax bañu mëna japp ni tuddunako gisunu ko yelente bi ni dem len wol ma yaayam yaayam ñew xol len yaayam itam njabotu yelente bi la de ngeen wax ji yaayam itam njabotu yonenti bi la manam mok alqama ño bok cause bi c'est très important
yaayam ñew yonent bi ni ko sa digënté ak alqama wa mbiru alqama la bëgg waxtaan ci ak yow ndax dama ci gag yaay ji ni ko mom day ya rasulullah kula soppon la kula bëggon la lo massa woté kèn du ko fi jitu lo massa santane kèn du ko ci man commencé lim yonent bi arrêté ko ni ko waxuma sama digënté ak mom sa digënté yow mi ndeyam ak mom lay laaj té xam nga jamono bobu kenn ci ñom sahaba yi ñima wolé fenn yonent bi ndax da ngay ragal ni boko fenné rek jibril wacc yaay ji ni ko ah man nak ya rasulullah duma law fenn man mom wax deug yalla mag mom suñu digënté mësula neex ñugu rek yent bi ne ko aha mu ne ko suñu digënté mom wax deug yalla mom dal mësuma déggal yent bi ni baxna dal dina xalé dem leen innil ma alqama gaw bala mo dog xalé yi daw xam nga xalé yu yalla yu yent bi yoni ñun ci saware ñu daw jeli alqama yaay jaangi tok ci eutu juma ji de yent bi ni talal leenu ben seb ci eutu juma ji ñu tal seb bi batay rek ay talibe yu yent bi jox ndigal ñu tal seb bi ba safara si sut leen mune ana alqama ñu ne ko mu ngi ni ci bir ñu ne mune genn leen ko ñu genn ko mune yew leen ko ñu yew ko ba mu deugar te yaay jaangi tok de mune sanni leen ko ci bir seb bi yaay ji tepp laxasu xale yi ni ya rasulullah da ngay lak sama doom muy dundu ci sama kanam té yeeram ko mo taxone ma ñew bëgg nga ñaanal ko yenent bi niko xana du safara si nga koy ragalal munuko numay def ba duma ko ragalal safara si munuko xana xamone safara si koy xaar soko jéggelul baloko seen digënté yoyu safara si koy xaar mo gëna tang safara si téméru jooni yoon kon loy yuxu jigen ji ni ko budé lol la de ya rasulallah bal nako lepp luma ma sa def ci xol bu sét du guuy geureum nako ndax lol yoyent bi ni tekki len ko ñu tekki rek alqamani la ilaha illa allah yoyent bi ni akku njurel bi mo bloqué won la meñ bi ba du meuna tuddu la ilaha illa allah ndax bu ko waxon dem aljanna té yalla néna duma yobbu aljanna njabot bu yobale ak wayjur motax mu bloqué lamagne bi mais bu ko wayjur bi balé ak yoy rek lamagne bi débloqué wu muni la ilaha illa allah motax malaaka yi jëkënte ruham yobbu ko ca barzakhu ñi yalla gëreem kon ndegam ki jaaron ak bayam fofu jaar ak yaayam fofu ci ay ñug mo am ngeureum lolou ci dernier moment estima ki nga xamne ki dundam yep sakku ngeureumul wayjuram lako don wul motax jellelena julli yi jellelena koor yi jellelena sarax yi jellelena yoonu makkay ndax yoyu dina yobbu nit aljanna mais deferul affaiream yoyu cycle primaire la julli wor dem makka genne azaka yoyu cycle primaire la serigne cheikh waxna bataay ni yobbu nit aljanna lolu yobbu nit aljanna mais duko won boromam te gis yalla nak mo dakk lepp motax ngeureum yoyu nak moy tax nit ki di mana gis boromam ëlëk yalla na ci yalla boole suñu mbokk mi ñu denc demb
ëlëk yeen say nga dégg ku ni ay way yal na diw xépé ji aljanna way té aljanna mum ubbégul na lèr ci bop ni jini aljanna ubbégul kenn demugo fa nit ñangi stationné ñu ngi xaranté ci barzakh yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena mom moy jëk ubbi buntu bi ñuy jëk ubbi ci aljanna mom mo koy ubbi ëlëk bu yalla réglé nit ñi ba paré neena may jëk ubbi dugg mak fuqaraul muhajirin fuqaraul muhajirin nak moy ñi nga xamni dañ leen daan sarax añak rër ci medina seen mbaxana du seen mbaxana day tilim seen dal day xoteku seen mbubu du jot neena te ken du len xaar ci jotaay neena ñoo ñoy fuqaraul muhajirun fi ak lola agguñ fa nak aljanna ken du gogu ñu ngi ci barzakh rek di xaar barzakh nak c'est un autre monde bo xamni bi ken mënuko misal ci yaatu way ak nangam fimu nek su seigne babakar demé demb rek téru ba commencé ci barzakh ay way khalifa ñeng wa ana wa daïra bi suñu magi daïra bi waaw ana wa daïra ba ñu ñanga fa dé ana serigne mustapha ñanga fa dé ana diw ma nga fa dé gis na ko sax ci sama dëj ana diw gis na ko ci sama dejj bi ma nga joy bu beut yi newi ndeysaan est ce que ndax ñewante la rek wa ana diw muni ño and gungene ma ba ca armelia ana diw muni gungene ma ba ca armelia ana diw rek ngay deg ana diw yeen say nak ñu ne la ana diw nga ni diw moma jëk joge aduna ngani ñu ne ko ngani lan muni koku warna ma jëk faatulu mat fukki at xana ñu ne ah kon de koku reer ni yalla ñu ci yalla musse nek barzakh rek reer gaddu sa mbuus rek di wëndé lu xamoo fo jëm ña nga mi non gisoo ci kenn loolu la kilifa yi jàngale mo tax yenn saay ñoom ñu dépêché fi benn njaboot rek ñu ko demal léegi barzakh ndax sa maam diw wala sa baay diw wala sa yaay diw ma ngay wëndelu rek dafa réer bu ko defee benn xale jóge fi rek ni cëpp barzakh wër ba gis maam diw wala yaay diw waaw góor gi foo jëm mu ni man dama xam fu ma jëm góor gi bëgg a génne àdduna ba tey yaa ngi wëndeelu wallaay boobu ba tey maa ngi wëndeelu gisuma kenn góor gi kaay indi mbuus mi yenul ko mbuus mi ànd ak moom kotti yolli kotti yolli waaw fu ñu jëm mu ne ko ca barzakhu maam babacar si la lay yóbbu day am moo tax dund googa barzakh moo gën a dense téeméeri junne yoon dund gi ñuy dund fii ndax yitte ya foofa moo toll noonu kon xalifa fi mu nekk nii ñun ñoo am jotu nekk fii di waxtaan mais moom amul jot ndax ña ko wër mag ñu baax ña ko wër kenn ku nekk di ko laaj sag njaboot ca kaw suuf xabaari daayira bi nangam waaw yu nekk rek ndeysaan waxtaan wi rek mel ni tulleeg màlle waaw yal na yàlla dëggal suñu yaakaar kon ngeureumul wayjur bobu motax ñu am yaakar ci ni famu nek fi mu nek ni moko gënal téméré junni yoon fi mu joggé benen ciislay bi tax ñu ni texena
moy amna ñaanu kilifa amna ñaanu kilifa te ñaanu kilifa dafa am solo nanu buñu jangate dundu sahabi bobu ñuy wax Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Mu'az mom tam talibé yenenbi la won sallallahu alayhi wa sallam motax kunu ñak ñun ci kaw suuf mu ñuy metti ñina ak geumon serigne mustapha ak amone yitté ci liggéey bi nañu xamni yenenbi ñak na ku tol nonu wala ku yenenbi massa ñak rek ba téré yi bindu ko ci histoire rek serigne mustapha ñak na ku tol nonu Sa'd ibn Mu'az moy sahabi bo xamni kérok bimu faato Jibril moko tagge yenenbi sallallahu alaihi wasallam buñ la né ban sahabi la Jibril tagge ci won yenenbi nél moy Sa'd ibn Mu'az té Sa'd ma nga blessé won ci Ghazwatul Khandaq ci la jëlé won blessure bo xamni banu quraiza ta ñoko ko téggon motax boba la ñaanon suñu borom ni ko yel nak ma may ma gudd fan ba limas banu quraiza ta tek nga won ma lu sedd sama xol ci funuy mujj ñom xam nga lan la ko yalla fey bi mu nango ñaan ba yenti bi jappé banu quraiza ta ñepp ñu di ay jaam yenti bi di laaj ñi nan lañ leen wara def nak ñi nan nañ leen reey ñi nan nañ leen japp ay jaam ñi nan nañu jot seen bop ak diye nangam ñom comme que ay dekkandoy Sa'd lañu won ñu d'accord ak yenti bi ni leen legui dal na kenn rek wax nu ñuy def ñi ñom yahoud yi ñom banu quraiza ñom ñep ñu ni kon de nañu laaj Sa'd ibn Mu'az yéne bi yéne ko wax de ñu laaj Sa'd lu mu wax rek d'accord ngeen ñu ni lu mu wax mom d'accord nañ ci yéne bi ni Sa'd yow lañ jox kan cadeau gi ay atté nu ñuy def ñi Sa'd ni leen nañ leen reey ñom ñepp nañu tékkalé seen bop ak seen baat effectivement non lañ leen def gis nga Sa'd mom ndaysan motax ding ma nan bi ngay wax demb ni bi le khalifa nan jusqu'à la mort mo le fatali bi yonte bi sété Sa'd ibn Mu'az ci kaw lalam Sa'd nga commencé xamétul sax kenn yonte bi ñew assalamu alaykum mbokk ni Sa'd do wuyu yonte bi mo lay nuyu yonte bi dal Sa'd melni ku wër dal dina xifet beuti xol ko niko ya rasulullah assalamu alayka ya rasulullah niko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammad rasulullah lolou may jusqu'à la mort dem ba teud ci lal nan ashhadu annaka rasulullah waye yentibi dafa delu kërëm fajar rek jibril ni xay ni ciëpp ci kawam niko waw ki genn aduna kan la ci sa wa keur yi yent bi ni man lol di yeggumako muniko ki genn aduna ba tax yalla mobiliser malaka yi ci kaw yep ni nañu dem ci robba yalla ni malaka yi ñep nañu wacc plus de 70,000 malaka muni nañu dem ci romba jibril niko te ñi ñew ñep ñi wacc ñep mësu ñoo tek seen tank kaw suuf yenn saay nga degg ko gis moy li kaddu kilifa rek na ñepp jog motax gungeb haji khalifa bi demb mu nuro gungeb Sa'd ibn Mu'az ñuy temp ndank ba egg teural Sa'd
ñent duggu duggal saada ci bir bammel commencé soul ñu jikki yenente bi ni subhanallah sahaba yi nepp ni subhanallah ba baqi'a sagi baqi'a yi di rir munet tek ñuy masale di masale mu jekki ni allahu akbar sahaba yi ñepp ku ne ni allahu akbar ñett yoon ba sagi baqi'a yi di rir yenente bi delu wat ni ciel ak sagosi mais ku ko gis xamni kimu sul legi dis na ci mom ñu ne ko waw bi ñu ñibé ñu ne lu xew muni wallahi inna lil qabri la dhaghta law najaa minha ahad la najaa minha sa'd ibn mu'az walakin furija alayhi fofu la jëmon ci ñaanu kilifa yent bi ni li tax mu ni subhanallah ñetti yoon ba sahaba yi wax ko mu delu wat ni allahu akbar ñetti yoon ba sahaba yi wax ko biñ ko laaje mu ni boba souf da commencé tanch saad da ko commencé tanch mu ni motax souf amna tanch bu muy tanch jambi buñ ko dugalé ci bir mu ni bu ci kenn mënono mucc kon saadu mi juroom ñaar fukki junni malaaka gungé si dina ci mucc mu ni waye da ko commencé tanch rek sama ñaan eksi mu bayyi da ko commencé tanch rek sama ñaan eksi mu bayyi ñaanu kilifa moko ci genn te saadu bo mu jaral yalla yebal ay malaaka ñu ñew fekk ci robam xam ngeen ni goor yalla la won motax ñaanu kilifa am solo motax ñaanu kilifa am solo ñaar yoyu buñ ko bolé muy ngeeremul wayju ñu jël ci qissatu alqama ak ñaanu kilifa ñu jël ci qissatu sa'd ibn mu'az den wara mëna dalal suñu xel ci ni alhaj khalifa ma nga ci ngeeremul borom bi nak mo dakk aljanna ñi nek barzakh yalla di len teral ba ñu naan yalla yakamti wuñu de fi kañ mom ça va très bien yakamti wuñu sa yo ubbe aljanna baxna ndax fi dara manko fi yakamti wuñu ndax teranga yo xamni yi yalla koy terele jambi bu ko geureme te neena la ci gëna yéme yeenati bi sallallahu alayhi wasallam neena la ci gëna yéme yalla dina reproduire cliché ñala daan wétili ci aduna ba nga melni yak ñom yeen bok nek barzakh pour rek bañ nga wét ñala daan wétili ci aduna ngay add ak ñom di waxu di wétlenté ak ñom neena yalla neena damay reproduire sen cliché ba nga défé ni yak ñom yeena nek barzakh ndax wétal ba ca dess nak yatufu alayhim wildanun mukhalladun yalla neena amna ay xalé yuma defal formation ba nga xamni ñoñu may téral ci barzakh digënté bammel ak bammel digënté station nonu ko serigne cheikh waxe ay station neena xalé yoyu malen encadré defal une formation ba service yi may defal ñoñu may téral ñepp ñom makoy defal yatufu alayhim wildanun mukhalladun iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa iza ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira nana 'aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabraq yalla nena tenu yani sol di servir sax mako préparer mako xotil sampo 'aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawir min fiddatin muni nak wa saqahum rabbuhum sharaban tahura ba pare bolé ci nan len yene ko liggey de inna hadha kana lakum jazaa'an
وكان سعيكم مشكورا. يالا بومو اوب سيني مبوك مي سيني بابكر té lolou dara xewugul dé barzakh rek ba le jour ji ñew wasiqa allazina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha حاج خليفه كان بما جومي سي ايي وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم نين لو جور جي الجنه نك غاي جيل نك جوغ نك جيم نك ci seen kër ya ndaysaan ci seen kër ya yalla neena bu ñuy ñew ci tapis rouge yi fekk na ubbi nañu buntu yi bu yagg wa futihat abwaabuha waaw baangi noon wa futihat abwaabuha ñuy dox ndank rek mbolo mi di avancer ndank rek musique douce bi musique bi di rek ndank ñi banam ci ko parfum aljanna bi ku nek na ah say ko ñu jëm mom neex na de wa ñun agguñu ah way li xéñ mom ndaysan ciin bu naré neex su baxé xéñ motax alquran indi waw bi fofu wa futihat abwabuha fek nañu ñu ubbi buntu ya taral malaikata hafina min hawli al'arsh malaaka yaangi nek ci kaw balcon arsh yi di setan ay way ñele ñoñi yalla gëreum ñe ñoñi wa ñeñal la ñe ñoy al mustarshidin wal mustarshidat ñuy dox sen dox bu fulle wu bobu ak dignité bobu malaaka yi di len sukka salamun alaykum di sigi rek di en xol salamun alaykum tibtum fadkhuluha tibtum soyez les bienvenus ndaysan bo duggé rek melni amna lu lay indiquer ce appartement ku dugg rek amna lu lay indiquer sen dañuy dafa dañ lay télé guider waye li neex moy bu ku nek jëlé sa appartement ba tok nak xol sa kër visiter dégg ben annonce kilifa gi suñu borom ni waw yen wa aljanna ak si ngeen ñu ni waaw suñu borom ak si nañu de jere jëf suñu borom mu ni mba gis ngeen mba dara mankewul ñu ni tabarakallah suñu borom dara mankewul lo ñu digoon rek gis nañu ko ba gis lu kepp yaay kon ma bayyi leen ngeen noppulu ba ci kanam ñu noppulu ba ci kanam anos bi jibati waaw suñu borom moy waxati de dalu ngeen ñu ni dalu nañu bu baax jere jeufati mu ni det amna lu ma dencelon VIP moy lan very important personality mu ne amna lu ma len dencelon ñu nek mo suñu borom lo ñuy dencel lu dakk li mu jiki ñoña VIP mu muri ben rideau rek ñu jakarlo kanam wa manga
comme nous sommes de défait. Comme nous sommes de défait. Vous voyez l'image de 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 l'image. Mais djublou ci lenen amna lumu koy fatali rek mu bëgg indi mise en scène bi fi ci kaw souf mo tax day jek jek rek am fu mu feñ ni teul rek ñu ni wa ma nga suñu borom non lay def ëlëk ñi mu gëreem waxul ñi mu yobbu aljanna de dem aljanna yombuna mais am gëreem mo jafé ñi mu gëreem nak ñom lay baxé loolu bu ko défé kenn ku nekk nak mu commencer la recevoir. Nga ñeu tok yalla tok yalla ki nga daan deg ñu naan moy yalla lolu gis ko tok ak mom lolu ben affaire la yalla ak dara jam ak magayam ak leram ak sañ sañam ñu ne la yalla ngi ni mo la recevoir. Allahu akbar ya tok mu tok señ babakar ak si nga wallahi lepp ak sa mbax rek ma sa choono bi lay lepp ak sa bax rek ma sa wal sa borom na la ma sa cion ngan ko ma sa wal aduna dafa metti man mako bind muniko wallahi waye ya ma teye rek muniko ci ya ngi fatlu ko be sangam dafa metti ya yalla na la ya ngi fatlu ko kero deju bama jele khalifa ndoy kero xaw nga salit ni babakar kero xam nga salit gis na la ci buntu morgu ba babakar nan wallahi waye yañu tey rek xam nga jotaay bobu suñu borom di waxtaan ak jam bi ak ya ca top lil ladina ahsanul husna wa ziyada ak ya ca top mo dak al janna ngeureum lolo nak yalla bu mu ump suñu mbokk mi xam nga lan moko ko may amna ngeureumul wayjuram wax nañ ko legi amna ngeureumul kilifa ngeureumul wayjur wax nañ len legi khisatu alqama mais j'ai bien pesé mes mots dama ni yayam ak mom alqama ño bokone kilifa ño bokone kilifa nangul na kilifa gi bo amé nak wayjur bu lankal yonenti bi koka yonenti bi waxna la jangal na len nan nga je wara gérer wayjur bobu badula tardel euleuk ndax yenn say nga bëgg dara sa wayjur bëgg contraire bi motax serigne cheikh néna mbaxu yalla la nga bëgg dara sa njabot bëgg ko waye non la doone mbaxu yalla itam nga bëgg dara sa wayjur bëgg ko lolu moy chance ñu bari ci ñi fi tok dañu bëgg dara ba paré seenu wayjur gën leen ci dof wayjur bo xamni bo ñibisé ci kër gi xaju guddi lim lay jëk laaj ana serigne moustapha ba mo ngi ci jamm bo ñibisé joggé réew ñoo lim lay jëk laaj lu kilifa gi wax rek ngay dégg lu kilifa gi wax wayjur bobu mbaxu yalla la nit bëgg na ko té amuko waye am dom bo xamni bi itam fumu tollu nan la kilifa gi neena ngay bekk kilifa gi neena ngay bekk mo gën am njabot bo xamni bi bës bu nek nga ñaan lu ci donte ni senegal nak mom façon kilifa bu nek nga fi gis kilifa go xamni gi mom da khatara rek ni jahannama la jëm lolu ke mënu ci dara wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuta'uhuma kilifa gu khataray ni man jahannama la jëm nga xamni ki yalla ko yene mu wara dem jahannama rek nga bañ ko ci top nak am sa fulu ci te jëfëndiko fala tuta'uhuma bu len top waye nak wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan na nga fexé ba li nga war la sa digënté ak ñoom bu ci dara manki te di len ñaanal nak ba kéra ñuy nangu li nga nangu yow amna lo xamni nanguko jarna sante yalla te jamono bi jamono bu nit ñi di raflé kilifa la bu la yalla maye na nga am chance am kilifa gu ñepp sante sante ci yalla te tej sa xol tej leen seen xol yi ku feug neen ko ko kan la
bu len waxul moy kan du ko ngeen xam ngeen tejj seen xol ni ou ou c'est occupé occupé par qui ngane ko par Serigne Moustapha bo defu lolou nit dina sañcé jogé fu ko neex ak séku sañcém wala ak séku santam wala ak sék lenen ñeu feug sa nga ubbi ki kan la mu ne man la diw di xural bar ngane ko exil yaqku nga na ngeen fiir nañu fiir ci suñu pass pass yi bu nu ko jaawale ak lenen bu aduna dem mukk ba ñu jaawale suñu dalu ndijor diko sol suñu tanku chamagn ku ko def waxuma la sa kilifa jeppi la mais khalifa ndoy haji khalifa ndoy miñu rek miñu denc barki demb mo ñu jëkke jeppi cause bu noble bo ci bu lo yalla baxé nga am cause bu noble dang ci xar sa tanku tubey bo bayé cause bi fo jëmeuti ku bayyi li ku genn ci li fan nga jëmeuti légui boy bo nga dem séti club bi ñu nané sangara nga bok ci puisque amul lu gën li sa sharia rafet sa haqiqa rafet nga am kilifa goor yalla go xamni sonalu la ci dara au contraire ñun ñoko sonal puisque fi mu nekk ni ñun paré nañ ci bañu dencé Serigne Babacar Hadji Khalifa bañ ko dencé dembu yof lañ ci paré mom nak paré gu ci mom Serigne Moustapha paré gu ci mom dalay accompagner ba tégg la ci loxo yu wër ñun nak mu bayyi ñoo kaw suuf ci ñu nek fi rek di organiser motax lolou mënu la and ak ñu diko gis ndax yamu nek yenen mu upp solo téméru jooni yoon yi ñu nekké ni kon yalla nañ ko yalla fayal nañu ci accroché wu ba li ci Hadji Khalifa Ndoye am ñu am ko ci té moy genn aduna yobale suñu pass pass la Hassan ibn Sabit waxon nak bamuy joy Saad tani ko fa in taku qad wadda'tana wa taraktana fa amsayta fi ghabra muzlimati al-lahd fa anta allazi ya Saad ubta bi mashhadin karimin wa aswabul makarim wal hamd muniko fa ni'ma masiru as-sadiqina iza du'u fa ni'ma masiru as-sadiqina iza du'u ila Allah yawma neena ñi degg woon seen pass pass seen bëssu rentrer ba ni ñibbi ci seen borom neena bëss bobu dara daq mom la Serigne Cheikh wax ni julit bu yalla gëreum bu génné aduna fête gu reey la ca barzakh moy fête giñ leen wax légui ni ca la Hadji Khalifa nek yalla bu ko ciat jitu ci bammel wa na'lamu anna al-mulka lillahi wahdahu wa anna qada'a Allah la budda waqi'u ñun nak ño daan wax waradni bil qada' rabbi musabbirni ala bala'ika ya rahman ya allah waradni bil qada' kom ka yag nañ ko jang wax nañ ko dem njabotu Hadji Khalifa gi ni len yene jang guddi aljuma gu nek waradni bil qada' motax njabot du yemele sax yittem ci guddi aljuma muy jang tayseer bu ko yemele rek ci guddi aljuma rek dedet bari na jaxle yoy am wala yitte yoy toll baytu bu nek ci tayseer Serigne Moustapha wax nako bataay baytu bu nek ci tayseer rek doxna soxla motax comme que jamono dafa bari njaxas nak nanuy bari lol lu nuy jang suñu tayseer buñ ko yemele ci guddi aljuma kesse xamnañ ni amna ño xamni ni sen tayseer yemenañ ko ci guddi aljuma duñu teud te janguñu ko wala buñu teudé te janguñu ko bu len yalla baxé bañu yewu bala ñu def dara janguko waradni bil qadan mo yalla nak ma kontan lo ci lo man di dogal tey ak ëlëk yalla nak ma jox xol bu ca and kontan ci
rabbi musabbirni ala balaik yow mi nga xamni yaama meuna jox carte nu muñ buma bama muñ say natou yalla nak ma jox carte gogo lolou la ñuy jang bëss bu nek legi nak manara ngi nar yaangi manara ngi nar yaangi waradni bil qada rabbi musabbirni ala balaik ya rahmanu ya allah muzi'ani shukra ma awlaytani ni'aman ling ma jox ci ay xéeti xéewal yow rek yaama mëna inspirer numa la mëna santé ci lool ndax jalla sanaka ya rahman ya allah kon nak ya awwalan ya akhiran ya zahiran nawwir basair abdika al mutazallim la yabtalina allah jalla jalaluhu ببليه الاغراض ارزاك الولي يالا بون يالا ناتو بن يون نياك كليفا داخ امنا نيو كو نياك تي خاينا يالا لين كو ناتو يالا بون يالا ناتو بن يون نياك كليفا امين امين استجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجاءنا نين بال نياك داخ هور بي جوتنا ني جوبلو سي مبالان مي ريك الى حين ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر في الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر في الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر في الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى صحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلاما على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah, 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 Allah,
الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نسرق العظيم وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نسرق العظيم وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نسرق العظيم وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. إن الله بفضل الله منا إليك يا رسول الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا حبيب الله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه خير ما هو آله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا وجدنا ومولانا الحاج جمال رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونبيه آمين. ورضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وسيل كاشف الغمم ومن تعلق بالأذيال قاطبة صب علينا إلهي أبحر العصم وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. كذا أصولي وأحبابي أصولهم عممهم ربي تعميما بذي الحكم ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم وما نؤدي من الأذكار جملتها فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم. ربنا للعدا أمام القضايا قوة المدفعات والآلات ولنا قوة الرجاء عليها لا تخيب رجاءنا في الذات. سلبونا من قبل بل ظلمونا ومن الظلم مصدر الظلمات. رغبوا عن رجال دينك رغبا وأهانوا منهم فئات فئات. فانتقم منهم لكل كريم أنت يا رب للكريم مآتي. فانتقم منهم لكل كريم أنت يا رب للكريم مؤاتي. أنادي فؤادي جنح ليل يساهرا أعاني هموم النائبات ويا لهفي. أنادي فؤادي جنح ليل يساهرا أعاني هموم النائبات ويا لهفي. أنادي وهل النداء أخى الجوى هل الدهر يعطيني مرادي ورغبتي. وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي. وعدت وأنت الوعد عندك صادق
إجابة داع ذي اضطرار وزلتي إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيقة كذلك إخواني إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من خير سنيتي مع الآل والأصحاب ما ضر شارق وما قال داع يا إلهي لشدتي بأحمد بالمحمود بالختم بالرضا وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدري كفانا لباس الخير أن كان أحده لدينا شنيا في لباس من الخير رمى فأصاب الصيد كل إصابة فلم يبق إلا أن نقابل بالشكر سماحته تغني المريدين عن ندا ورأفته بالمؤمنين عن السير يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفضل ما لي غير ذكرك من ذكري ورضني بالقضاء ربي مصبرني على بلائك يا رحمن يا الله موزعني شكر ما أوليتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله لا أحصين الثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله فاغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الطين أو في الدين يا الله صل على ساجد قبل الورى فعلى بسبعمائة عام ربي الله اللهم يا شاهدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد ويا غالبا غير مغلوب اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب واغفر لنا ذنوبنا وثبت رجائك في قلوبنا حتى لا نرجو أحدا غيرك يا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillah.